walam yu daanoohu bi ilmin wala karami kon ñi jàng lool daf la doon wax ki muy tagg muy yonent bi ne la mooy sayidul mukawanaat mooy sayidu saqalayni mooy sayidul arab wal ajam ci lay weenaat nabiyuna mooy suñ yonent bi mooy yonent bi ñu yàlla tànnal al amiru ki de aji digle lu baax jëlee ci yàlla mooy kii digal nit ñi lu baax te balaa digle yàlla ko digle loo moo ko xamal waxal ko annaahi ku daa ji tere lu bon jëlee ci yàlla mooy kii haaye nit ñi lu bon te balay haaye yàlla ko haaye loo wa daa'iyan ilallahi bi idnihi lañ jàng ci alquran li ko def mooy santaane dara ak haaye dara hen la waaw al amru bil ma'rufi ak am na anil munkari henab yàlla la hen nag ñëpp mérito wuñ ko loolu moo tax boo ci duggee ci lu la ndigalal borom bi rek lu defee dara mën naa dem ba indil la fitna mën naa dem ba xañ la jàmm moom nag mu ngi woote jëm ci yàlla waaye da koo mérito nag ñu woote loxo nabiyuna mooy suñu yonent al amir kadaa ji digle lu baax jëlee ci yàlla al amiru bil ma'ruf anillah annaahi kadaa ji tere lu bon jëlee ci yàlla moom daal mu ngi sant nit ñi lu baax fekk yàlla ko santaane loo ci gannaaw mu ko xamalee lu baax mu ngi xaaye nit ñi lu bon fekk yàlla ko xaaye loo ci gannaaw mu ko xamalee li xaay wala ahadun dit kenn abarra di gën a dëggu fii xawli laa ci wax jaamoom laala min wu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala naamin du caageen wax jaa moom naam la yonent bi amul kenn ku ko gën a dëggu kàddu ci laa ak ci naam bu neen laa te lu mu wax ba laa moo gën a dëggu laa yi ku ne bu neen laa keneen ku wax laa dana am dëgg ndeg ànd gi mu ànd ak yonent bi gannaaw yonent bi ba tax am dëgg nag kon wax yonent bi gën a dëggu wax bu neen naam moo gën a dëggu wax yi ku ne naam yi ku ne ndax bu nee naam ku ne naam dana am dëgg ndeg lim dëppoo yonent bi wax gannaaw ànd ak yonent bi ba tax am dëgg nag kon dëggu yonent bi moo gën a mag ko sax seetlu la bu baax a baax moom kenn su fekkoon daf ne laa ñëpp ne naam it moo leen dee laam ji mooy tabbi moom kenn bu noon naam ñëpp ne laa it moom kenn moo leen dee kon ñëpp moo ci gën a dëggu kàddu li ko def mooy waxam mooy ànd ak li yàlla tànn bu ne laam ji moo ànd ak tànn ak yàlla bu ne naamam ji moo ànd ak tànn ak yàlla su waa ñëpp bu ñu ànd ak moom dañu am dëgg léegi ñu ànd ak moom su ñu wutee moom dana am dëgg rek loolu moo am dëgg in qulta fil amri laa mbir mi boo ci ne laa aw qulta fiihi naam wala nga ne ci naam fa xiiratullahi fii la minka aw naami xam nañ ne tànn ak yàlla mu ngi ci sa laa wala boog mu ngi ci sa naam in qulta fil amri laa aw qulta fiihi naam fa xiiratullahi fii la minka aw naami loolu moo tax kàddu moo gën a dëggule ñëpp wala ahadun dis kenn abarra di gën a dëggu fii xawli laa ci wax jaamum laala min wu ci yonent bi wala naamin du jàggeen wax jaamum naam la woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhabibu mooy soppe sama borom dégg nga su ko defee cofeel nag ci borom bi mbiram yàlla la moo xam ne nam xëyee ci yàlla noonu lay demee suba ñun mënuñ koo firi dëgg dëgg cofeel ak jàmm ci yàlla nag bokk na ci mandarga yi koy wane xasan ci yàlla waaw bu santaane dara lu ko bakkan diislu hidam loolu am dag jaam kattan bu baax a baax a baax su xaayee dara lu ko bakkan bëgg itam loolu am danga ko jox gannaaw bu baax a baax loolu moom bokk na ci mandargaay sopp ak jaam yàlla te loolu bu baax a baax qaalat wa qad sa'alat an haali aasiqiha mu ne ndaw si daf ma laaj faram bi qaalat wa qad sa'alat an haali aasiqiha daf ma laaj faram bi mu ne ma billahi sifu wala tanqus wala tazidi
mu ne ma dag maa wax nag ni mel ba ci bàyyi lu ci bokk mais bu ci indi lu ci bokkut nag waaw mu ne dama maa laaj faram bi mu ne ma dag maa wax nag ni mel rek bu ci bàyyi lu ci bokk mais bu ci indi nag lu ci bokkut qaalat wa qad saalat an haali haasiqiha billahi sirhu wala tanqus wala tazidi loolu la ma laaj fa qultu law kaana rahna al mawti min damain ma ne ko su maroon bay dee wa qulti qim an wurudil maayi nga ne ko ban naan kon itam sëriñtu naa ma ne ko su maroon bay dee li nga ne ko bul nantu naa waaw dang nga ni ko waxee fa qultu law kaana rahna al mawti min damain wa qulti qim an wurudil maayi lam yaridi mu ne ah kon nag soo waxutoon lu ma xam ne mu ne soo waxutoon loolu ma xam ne tax may na ah ndaw bi moo tontuwaat mu ne soo waxutoon loolu ma xam ne tax may na qaala sadaqta al hawa fa lubbu zimatuhu yaa barda zaaka alladi qaalat ala kabidi boo waxutoon loolu ma xam ne tax may na te la ko baax a baax affaire maa bëgg yàlla boo xam ne santaane yàlla yi bu la neexee nga di ko sàggane affaire maa bëgg yàlla boo xam ne li yàlla bañ bu la neexee nga dugg ci kooku du dëgg waxi naxee la rek sama borom nag du ku ñuy naan ndax xam na lu ne soo koy nax yaay naxu rek subaa moom nag ku soppoon yàlla la mooy yàlla lépp yàlla mbir yàlla gën a ñor lu ne cofeel ak yàlla ci moom nag dama la wax ne cofeel ak yàlla mbiram yàlla la yàlla xam na mooy demee waaw waaye xam ne nag baax nañ jàpp rek nan moo ci nekk dégg nga nee na ku yàlla sopp la moom itam ku sopp yàlla la alladi ki nga xam ne turjaa gën na yaakaar safaatuhu tinum mooy kii yaakaar tinum safaa mooy talabul xayri lil xayri mooy dimbale keneen bam xam jiw talabul xayri sàkku jiw lil xayri ñaal keneen moo tudd safaa dimbale keneen bam xam lu baax loolu mooy safaa te lu baax ba mu ne ñun lu baax lu ñuy dab rek yonent bi moo jaay doon suñ jaarukaay bu ñu ca taxaw wut du sotti te dabu lu baax ci la daw lii lool nekk te daw lu bon nekk rek te lu baax a baax ñun suñ bëgg a jub ci sunnaam rek lañ mën a tegee ñuy jub kon boobu moo ñu fee taxaw ndax suñuy ñaan dara itam ah wax dëgg yàlla ci barkeem rek lañ ko mën a ñaane kon boobu moo ñu fee taxaw suñ bëggee xam-xam bu leer ci jàngaleem rek lañ mën a dellu seetlu rek bu baax a baax lépp rek mooy ki ñu ciy taxaw waaw suñu bëggee xam-xam bu leer ci jàng bu wér a wér bu leer ci jàngaleem rek lañ mën a dellu suñ bëggee jub ci yoonam rek lañ mën a xaw su fekkee bëgg nañ seen ci yàlla moom rek moo mën a doon suñ jaarukaay kon suñ lépp rek mooy ci suñ yaakaar seetlu bu baax a baax woom alhabibu mooy soppee alladi bi nga xam ne turja def na yaakaar safaatuhu tinu li kulli hawlin ci bépp tiir muxtahabin mari mu ñu bëtt men awali ci tiir yi ak tiit mu ñuy jàppanteel rek suñ di bëgg mucc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ la xookaay wala bu ko dul rek amuñ benn fu ñuy law gis bu baax a baax danaa woote naa mu ne muy ki woo ñëpp wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas mais bu fekkee ne ñëpp de mafon la da nga koo tudd moom kenn te doo indi mafon si dégg nga yonente bi dafa woo ñëpp moo tax ne danaa rek indi wuñ mafon dégg nga waaw mais su fekkee ñëppay mafon la man ngaa bañ a indi mafon da ngaa indi fi'lu bi rek ak maayam nga bàyyi loolu la wallahu yad'u ila daari salaami mu ne yàlla ko woo ñëpp ci kër ak mucc gi wéyal di may yàlla waaye ñi ko neex la gindi xam nga gindi gi moom dajul ñëpp moo tax ñu indi mafon li muy man waaye woo bi moom ñëpp lañ woo moo tax yàlla amul mafon te loolu waaw loolu arab da koy waxee mais su fekkee ñëpp de mafon la su la neexee da ngay indi fi'lu bi ak faayal rek nga bañ a indi mafon mu jeex su fekkee dafa am ñu doon mafon am ñu ci génn nag
wallaahu yadu gannaaw ñëpp lañ woo jarul ñuy farafàccee nañ ne mu ngi waate rek wéyee di gannaaw jubalul ñëpp nag nañ wax ñu jubal muy maye saa ila siraatil mustaqim salaaw noonu rek la yonent bi dafa woo ñëpp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ñëpp la ñu wax seetlu nga xel baax a baax rek la dégg mu ne daa woo na ñëpp moom yonent bi ilallahi jëm ci yàlla bi ñu ko woote loo ñëpp la woo te itam ba mu demee ba woote dafa jëmale wooteem ba woote war a jëm te mooy jaamu yàlla rek nekkal yàlla rek topp lim santaane bàyyi lim xaaye amul benn yonent boo xam ne sama borom da koy jox xam-xam ba pare woote loo ko mu dem di waxal boppam loolu benn yonent du ko def xam dëgg yu mu war a wax bu ko defee bañ ko wax ndeg bëgg lu muy dabb ci nit ñi wala bañ ko wax ndeg xam lu mu war a gaa ñàkk ci nit ñi loolu benn yonent du ko def kon rawatina ki gën ci ñoom maa kaana li basarin an yu'tiyahu llaahu l-kitaaba wa nubuwwata summa yaqulu linnaasi kuunu ibaadan lii amul benn yonent boo xam ne sama borom woote loo na ko mu dem ci nit ñi beneen propagande jëmale ci boppam rek loolu benn yonent du ko def kon ki gën ci ñoom waxi maa kaana li basarin an yu'tiyahu llaahu l-kitaaba wa nubuwwata summa yaqulu linnaasi kuunu ibaadan lii min duunillah loolu benn yonent du ko def kon ki gën ci ñoom léegi nag woote jëm ci yàlla mooy woote bu gën a rëy ci woote yi li nga xam ne mooy sunnatullahi nag ci aada ci woote yu am solo yi mooy aada sama borom ci woote yu rëy yi dafa am ñoo xam ne daf leen a xiir ca nangul woote ba ñu xam ko ca nangu ga du ne xam ñoo xam ne daf leen a xiir ci bañal woote ba ñu xam ko ca bañ ga du ne loolu naka jekk mooy doxalinu sama borom ci diggante nit ñi ak yonent yi la ko dalee ci jamono yu Noohun ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw mboolem temps waa ji am qiima lii moo ci sunnatullahi kon woote bi gën a am qiima sunna boobu mën na jaato subaan nga dem xëy ci dana am natija nga bañ a xëy ci itam dana am natija benn muy natija hasana wala muy natija sayya xëy ci moom dana am résultat bañ a xëy ci bi dana am résultat benn mu neex la dina si laa neex bu leeralee natija istijaabate rek da nga xam ne nekk ci raxtu bi mu ne fal mu tamsikoona way jàpp yi bi ci yonent bi mu ne ñu jëfandeku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak jàngaleem ci seeni pas-pas ànd ak jàngaleem ci seeni jaamu ànd ak jàngaleem ci seeni jëflante mu ne ñi def loolu mu tamsikoona way jëfandeku lañ ñu ngi la gaaw bi xablin ci buum boo xam ne xëyri moom fasimin duuma aji rawee cagu waxuma rak di dagg mu ne ñu jëfandeku ci moom jàpp ne ci buum goo xam ne waxuma dagg waaye rawee cagu du ko def mooy sunna ku ñu moy nga ci loo xam ne wóore di sax du ko mos a def mu ne wóore di sax du ko mos a def waxuma rak ñaan rek gaay ala quoi waaw xam nga buum gannaaw rawee cagu doo wóore bu rawee cagu ca dagg mën naa am bu ca daanoo xamee wóore jaar na ci wóore te loolu bu baax a baax waaye bu jërëjëf jaamante ko nag comme pour que wóoree de ànd waaw mu ne sunna nag ku ci sóobu sax ci te bu ne ci lu wóor ngay nekk wóoree di sax doo ci jaar waaw lépp moo wóor te loolu bu baax a baax te loolu bu baax a baax wa xayru umuri diini ma kaana sunnatan wa sharrul umuri muhdathatul badaaya ci la bu baax a baax suñ bëgg a baax mbaa mënuñ ko amee ci sàggane sunna mënuñ ko am mënuñ ko am waaw mënuñ ko am moo tax daa woote na moom yonent bi ilallahi jëm ci yàlla ñëpp la woo te itam ki woote war a jëm te la jëmale woote ma fal mu tamsikoona way jëfandeku yi bi ci yonent bi ñi nga xam ne jàpp nañ ci woote boobu sàmmanteeg lim laaj ci pas-pas sàmmanteeg lim laaj ci jikko sàmmanteeg lim laaj ci defe loolu ñu koy def mu tamsikoona way jëfandeku lañ bi xam leen ci buum bu xam ne
wa sallam an nabiyina yonent bi moo kowe yonent yi yëpp fii xalqin ci bind taar bi ci moom rek la nekk wa fi xuluqin ak ci jikko yu màgg yi ci moom rek la nekk seen bu baax a baax yonent bi moo gën ci lu yàlla bind loolu lu leer la walaysa yasifu fil azhari shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili waaw su fekkee nit moom lépp lu mu wax rek lay ko fa koy wax waaw su fekkee lu ne rek lay ko waree kon gëm dara moom du mën a nekk ñun ñëpp nañ bokk xam loolu ne su fekkee lu ne rek lay waree ne kon moom gëm dara moom du mën a nekk waaw ñun ñëpp ñu bokk xam loolu ne su fekkee lu ne rek lay waree ne kon gëm dara moom du mën a nekk te ñàkk gëm dara moom romb nañ ko ndax gëm dara moo tax ñu daje bu baax moo tax buñ la waxee moo gën yonent yi rek xamal lu baax ne loolu moom loo àgg la ba jaam looy lijjanti walaysa yasixu fil adhaari shay'un dara man de wér ci xel yi ida xtaaja nahaaru ila dalil ni nga bëccëg ki nga toll sax fa nga war a lee ne bëccëg dëgg mu ne su fekkee bëccëg ki nga toll sax fa nga war a lee ne bëccëg am na kon ku de mën a gëm dara yonent bi gën gën ci mbindéef yi ni bëccëg leeree la leere waaw su fekkee julli sax du taram koy gëm fañ ko koo leeral kañ la gëwam di dër c'est loolu su fekkee julli ba lay gëm sax yonent bi gën ci mbindéef fañ ko ko leer kon kañ la gëwam di dëggu waajo seet dégg waaw déedéet wala sayasixu fil azhari shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili su fekkee bëccëg bi nga jamono sax dañ laa layal ne la dëgg wala doo gëm ne dëgg la doo gëm dara waaw yonent bi gën ngim gën ci mbindeef ni bëccëg feeñee la feeñee soo demee ba tuddoo ak julli te loolu buñ la ko layal doo ko gëm danga ko tuddoo rek ay gëmuloo waaye nekkul yow mooy di nekk rek dëgg seetlu nga ni mu ko waxee de walaysa yasixu fil azhari shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili nan de la demee bëccëg mi nga jëloon su fekkee bañ lay layal ne la bëccëg dëgg la nga doole gëm ne bëccëg dëgg loo ko gëm mu kër mais yaa ngi jëloon moom waaw su fekkee lu ne rek lay ko fa waree kon gëm dara du mën a nekk waa ji te ñun nag romb nañ ko mu nag waaw kon da ngaa gëm liñ la wax rek xaajowul ñu naan la boo demee ci alquran nii boo demee ci sunna nii yooyu nit mën na koo wax ndir yokk xam-xam rek waaye li benn jullit warul xaar ci nangu yonent bi moo gën ci bindee bi lu mel noonu na ci doog rek baaxa kowe na mu annabiyina yonent yi fii xalqin ci bind wa fi xuluqin ak ci jikko selu baax a baax nga ne ko xëy na def leen tiim tey daxlu ko boobu jigéen bu baax a baax mu ne wala ñu daal boobu jege wuñ ko de kowe lool la nag mu ne jege wuñ ko de mu ne kowe lool la nag fii ilmin ci xam wala karamin du ca genn sax dafa dugg ci biir xalqun xuluqun ni jàng wéy bi ci topp wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rasfan min addiyal mu ne wa kulluhum képp ci ñoom yonent yi alayhimu salaatu wa salaam ñoom ñëpp par kenn laa wax kum ci mën a doon rek multamisun aji sàkku la min rasulillahi ci yonentab yàlla bi xarfan tànk min al bahri ci géej aw rasfan wala ñeeri min diyami ci waami ci tawi waami mu yonent yi alayhimu salaatu wa salaam par kenn laa wax kum ci mën a doon mayam mu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoom ñëpp bokk jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallaaw may ak yonent bi yëgu koo yëg ñoom ngay xool xam ne xam nañ waaye ki nga xam ne moom moo leen jox doo ko xool jàpp ne jox na kenn dara mu ngi
mel ni géej ga rek su fekkee da ngaa dem nga tànk ja ci sa loxo buñ xoolee sa loxo bi mu tooy dañu xam ne yaa ngi ndox waaye ndax sa tànk boobu dana tee géej gi rawu ja mënoon a dëkk mën caa dëkk ndax sa tànk boobu mën naa tee géej gi gaal gu xaatanoon mu aatan ko ndax sa tànk boobu mën naa tee géej gi nit ku mënoon a lekk mën ko muy si daal day mel dara jógu ci rek waaye yow buñ la xoolee dañ xam ne yaa ngi ndox ñoom boo leen xoolee da nga naan seeni may waaye nag boo xoolee kii jëlee nag foog mayam gi dafa mel dara jógu ci noonu rek la noonu rek la gis nga bu baax a baax awra kon wala ñeeri mi ne diye mi ci tawi waame wala boo tawa waame bu xiir a xiir bu yàgg sotti ndox mu bëri nga dem daal di ca sëgg góox kem la nga góox ca ndoxam taw ba mu askanaan ak yonent yi alayhi salaatu wasalaam kem liñ jëlee ci may yonent bi téye ko mooy seen may waaw buñ la gisee sa gémmiñ gi sa lex yi góox gémmiñ gi seen dina xam ne yaa ngi yore ndox wax dëgg waaye léegi sax yi góox gémmiñ gi seen dina xam ne yaa ngi yore ndox wax dëgg yàlla waaye nag taw bi nga góoxee ndox mi ndax soo sa góox bi mën na koo seedaane nit bu mu fa soo daane munu ko ndax mën na koo tee feesal pour bu mu fa soo feesal munu ko ndax mën na koo tee dundal gàncax bu mu war a dundal munu ko kon daanaka dana jóg ci wàññiwu ko daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëriñal yonent yi yëpp te loolu du tee mu mën a doon njëriñal ñëpp nag waaw loolu mooy wax bi rek waaw mooy njëriñal yonent yi yëpp te loolu du tee mu mën a doon njëriñal ñëpp nag te loolu bu baax a baax bu baax a baax nag lépp daal moo ko doon lépp daal moo ko doon wa kulluhum képp ci yonent yi multamisun aji sàkku la min rasulillahi ci yonentam yàlla bi xarfan tànq min al baxri ci géej awasfan wala ñeeri min al diyami ci taw waame wa kulluhum képp ci yonent yi multamisun aji sàkku lamu min rasulillahi ci yonentam yàlla bi xarfan tànk min al baxri ci géej aw rasfan wala ñeeri
jàng bi ci topp su ko defee ngeen jàng ko bu baax nag mu ne wa waaqifuuna way taxaw lañ ñoom yonent yi alayhimu salaatu wa salaam ladayhi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inda haddihim fa seen dayo min nuqtatil ilmi ci tombo xam-xam aw bi saglatil xikami wala ci màkkal ay xikma neen moom mooy xam ni mbir demee xikma mooy xam nuy jëriñoo mbir léegi tey lii xaraf bu baax la yow nga xam ne lii baax la dund doon xen mun binaar bi la xam xaraf bi la waaye baa gi ne ndax bi laa koy jàngee wala bu laa koy jàngee wala ba laa koy jàngee wala ab laa koy jàngee loolu mooy xam bi ñoo jaar baa gi loolu mooy hikma soo demee ba xam ni ngay jëriñoo li nga xam ni ngay jëriñee ci li nga xam boobu la day doog a tuddee hakim mu ne yonent bi nag ni mu rawee yonent yi alayhimu salaatu wa salaam ci xam-xam te yonent yi ñoo ëpp xam-xam ne mu ngi mel ni lépp luy mbind ku ci dindi woon kenn nag baax yonent yi séddale maanaam benn tom muy cëram ñëpp moom la def mu bàyyi noonu la rawee di jaay ndem leen rawee ci xikma mu ngi mel ni lépp luy marka ku ci dindi woon benn marka farale ko ñëpp di def te wàlla gis nga lii mbind ku ci dindi woon genn topp nit mën naa judd te jàng ba dee te du xam koy dindee topp du jaar def loolu lii mbind ku ci dindi woon genn mat nit mën naa judd gudd fan te jàng ba dee te du àgg ca mat mooy yonent bi li mu rawee bindi ni mu rëppee xam ni mu rëppee hikma su nat la woon nit mën na koo xam wax ko fa ci biir su nat la xam ko ba nga ne nan ko wax soo tàmbalee ba ngeen ba dee fekk la ci def te soo tàmbalee lu ba des mu wax ko fa ci dund loolu mooy wax bi rek mooy li mu rawee bindi te wax ko fa ci dund loolu rek mooy wax bi waaqifuuna way taxaw lañ ñoom yonent yi alayhimu salaatu wa salaam la léegi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inda haddihim fa seen dayo min nuqtatil ilmi ci tombab xam-xam aw bi saglatil hikami wala ci màkkal hikma dégg nga gis nga ko bu baax a baax ñun bi ñoo dogg ne dañ daan dégg ne waxuñ dañ daan dégg ñii wax ni waxuñ ne burda ku ko mokkal de wëllu yi waxuñ loolu waaye wëllu yi woo gis mokkal na ñun bi daan jàng bi ñoo dogg ne loolu la ñu daan waxuñ ne burda ku ko mokkal de wëllu yi waxuñ loolu waaye wëllu yi woo gis mokkal na ko loolu la ñu daan wax léegi man maa ngi ko doon jàngee ci sëriñ Murtala Diop su ma jàngee an daanu ko seet moom da ngaa def rek nga wax ko fi nga toll mu jàngal la nga dem ma itam nag góorgóorlu woon naa ci ba man ci loolu xanaa ma bàyyi leen yéen rek ba xam ne mu ci doxalee da ngaa def rek nga wax ko fi nga toll mu jàngal la nga dem ma itam nag góorgóorlu woon naa ba man ci loolu xanaa ma bàyyi leen rek ngeen seet nu ngeen ciy doxalee waaw mais waaqifuuna way taxaw lañ ñoom yonent yi la day bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inda haddihim fa seen dayo min nuqtatil ilmi ci tombam